adjuma bi passé keur Ousmane Sonko police barricade ko tej keur gi Ousmane Sonko mënul genn mënul dem mënul dik mu dem ba tollu ci wara julli ci dem sol yere olofam di genn and ak ay nitam pour dem julli ci djuma ji police genn taxaw ne ko do julli ci donc lolu je pense que ñun ñep gis nañ ko mu delu nak si mu delu keur mo am ñetti taxaw sét yu ñu ci am yo xamni benn dañ koy wax Ousmane Sonko benn dañ koy wax kilifa diine yi wote na ñom ay kilifa diine lañ ci rew mi benn ñu koy wax le peuple sénégal bi jitu moy d'abord Ousmane Sonko bimu génné né day dem julli ci police téy ko war won delu keur suñu xalam parce que amul benn yoon fo xamné man gisuma ni c'est interdire ñu bind ko ci constitution bi citoyen sénégalais mu dem am droit dem julli ci juma quoi dem lan fan lañ ko tek bu fekke manifestation bi la interdiction manifestation place de l'obélix mais pas chez Ousmane Sonko fan la état du sénégal wara tek ñeu kilifa gu toll Ousmane Sonko day julli ci sol yere olofam pacifiquement dox ndank dem julli ci juma ñu nako do julli ci fan la ko tek fan lañ ko état du sénégal tek donc kon lolu xam nañ ni ñepp gis nañ ko xam nañ togn la quoi romu na jaay doone mais togn la mais yalla dafa am lu mu nato Sonko lu mu timbalé Sonko nato ko parce que lolou ko natou yalla sax mo yalla ko sutura sutura lui moy kenn mu ko toroxal bu ko jëma toroxal sax damaay torox yalla moko defé non loko def ci lo wax parce que ñun ak lu mëna am xamnañ ni mom ak lu mëna am il est de bonne foi quoi certes peut-être il fait des erreurs peut-être gaay bëgguñu ko koy critiquer et tout mais mom en personne il est de bonne foi wa peut-être bëggul sax peut-être koy critiquer mais il est de bonne foi xéen lolo tax sax mais lu tay nit ñi aussi dañ ko critiquer mais limu wax moy est-ce que en réalité deugandal Ousmane Sonko war won profiter ci occasion bobu non parce que tamit buñ dañe ba ay kilifa diine di wax nan ay Ousmane Sonko na yeureum askan wi bu ko nit ñi top rek mu mais Ousmane Sonko ban responsabilité la am ci demande d'autorisation bi nga xamanteni dañ ko def jox ko autorité compétente yi Macky Sall bañ ko manifestation bi ñu kon am kenn déwu ci kenn amul problème nit ñi taxaw nañ plus de 2000 personnes wax ci jamm ñi bi wax ci jamm problème amul ñoñu lajat ni benn manifestation mel non lañ bëgg Macky Sall ne du fi amé ba nopi ne du ngeen sax julli ju juma na kilifa yi bayyi lolu bayyi Macky Sall fulé ñoo di am lu ñu wax Ousmane Sonko pour la légui nit waxuma Ousmane Sonko citoyen simple ben Abdou Karim bo xam du dara ci rew mi bëgg julli ci ñu ne ko do julli ci lolu lan la ci diina wax lan la ci sénégal wax lan la ci valeur wax lan la ci éthique wax lan la ci kilifa diiné wax kilifa diiné lan lañ wax ci lolu parce que nak kilifa diiné moy kuy wax ta yalla tax moy kuy nopi ta yalla tax way fi ku fi nopi wul ta yalla tax waxo ta yalla tax way kilifa lan nga dañu wante deug légui dama bëgg xam Ousmane Sonko lan la def ci lolu quoi lan la def ci lolu erreur bi Ousmane Sonko def moy man policier sunuma do julli ci daf moy julle wala ma julle ko wala ma julle ci bir auto police bi ñepp gis ni dañ ko tok parce que amna droit julli ci nit nak li nga mom bul nangu ñu fa jël ko quoi bo wote resistance da ngay xam li nga wote lan nga jël ses responsabilité Ousmane Sonko dafa waron bama xënte ak policier yi gaari na non Ousmane Sonko warul dafa waron bama xënte ak policier yi alors ils vont dire encore Karim war won wax lolu parce que Ousmane Sonko du activiste mais ak lu meuna am man sura ma Ousmane Sonko damay jaayante ak ñom damay jaayante ak ñom bama xënte ak ñom ba ablu yeb gis ni ñom ñoma teyé parce que damay julli ci dama manifestation ki dama manifestation de dafa ne day julli ci ñu ne ko do julli ci lan la ci kilifa yi wax fi ñaar mo fi am soit Ousmane Sonko neexu la wala nga contre ko wala nga and ak Macky Sall Ousmane Sonko ñaari non la am ben non bi moy ben non bi kenn la moy Macky Sall la andal fi ku fi taxaw nan Ousmane Sonko diko wax lu ñaaw ñaar la ñaar motax benn bi Macky Sall ngay andal nañ xol fi ngay dundé wala fi nga nek ci système bi wala lan nga and ak système bi benen bi moy peut-être internet yi gaay ñu wax wa Sonko yi geuy ñoo lay frustré quoi nga mer so musul nak après ngay acharné wu ci Ousmane Sonko fekk defu la dara boy critiquer Ousmane Sonko dakoy critiquer politiquement kaddu yi mu waxante ak yow ta respecté ko lo xamni bokko ci ak mom xalaat nga taxoni man li bokkuma ci ak mom xalaat mais quand ta toñ buñ ko toñ ak ñepp gis ko ñu toroxal doomu Sénégal ne ko do julli ñepp tek seen bëtt li ku metti wul sax yow xolaatal sa bop quoi bo dé chrétien metti wul xolaatal sa nek nit ak sa diiné bo dé musulman li metti wul yow xolaatal sa diiné xolaatal sa xol bi quoi parce que am na yo xam problème xol la parce que ku li metti wul ñu japp nit barricade kërëm tek ko prison ne ko do julli ci juma obélix ak kër goor ki parce que ay kilomètre la lolu ku mu na xari wo xolaatal sa bop comme na xariw xolaatal sa bop il faut pas parler pour faire plaire ay wa pouvoir bi wala pour faire plaire ay serigne wala pour xol lu neex ay wa pasteur non bo wax da ngay wax ta yalla tax kuy wax wax ta waxo ta yalla tax yak nga say wax liñ def burkina Ousmane Sonko taguñu ko fenn kilifa diine bu am loy wax ko Macky Sall bi nga xamanteni mom mo interdit doom julli ne ko do julli ci mom mo baye place obélix ci xaj ñeu wër kër jambo ne da koy tej ci opposition bi xam nañ bu baax
kilifa diine yi xam ngeen, kilifa aada yi xam ngeen, autorité yi xam ngeen ko, la gendarmerie, la police, les grades xam ngeen bu baaxa baax ni Macky Sall dafa éliminer Karim Wade, éliminer Khalifa Sall, nena yi éliminer Ousmane Sonko, loolu xam ngeen ko quoi, amul naxante. Fi bu fi kenn jëma am message bo xam dang koy jox ay Ousmane Sonko quoi. Ousmane Sonko message biñ koy wax moy ñun liñ koy wax moy mom ci limu nekkon mu ko ne nekk ci ta baña yaakar kenn ku dul yalla mais bu dul lool ñin gis ñu lan lo xamanteni war nañ ko wax Macky Sall bay ko fi ko wax Ousmane kan lay gis bëb nan deubé da xadaw ha kan moy gis bëb nan deubé da xadaw kan buñu waxante deug rek sérieusement buñu wax deug da yalla rek tax liñ tax brigade Ousmane Sonko togn la jaay doon la teguñu ko fenn te du deug du yoon te kep ku mu nakari wul xolatal sa bop problème xol nga am billahi wallahi liñ def Ousmane Sonko brigade ku mu nakari wul problème xol nga am problème xol kep ku kilifa diine wala ngay kilifa aada wa may lay wax waxo Macky Sall Macky Sall mo fitnal rew mi mané serigne bi na xamni rew mi ñun faju wuñu ay bébé ñi ngi dé ci ay crèche ñun amuñu sécurité bandi dañuy dakk ba suñu bir kër biñ door jax nang suñu alal police bi jamm amu fa policier amuñu salaire yu bax ta téraw policier ñi ngi arna ci mbéd bi policier yaangi nekk di abuser di dal ci kaw askan wi policier yaangi def naka suru non police bi nekk fi Macky Sall gendarmerie nekk fi Macky Sall légui nak dama bëgg ñu wax ma lan moy raison wu tax ba ñu Macky Sall wara réussir mom barricade bu dugal Ousmane Sonko ba yegg ci neko do julli ci juma ba paré benn kilifa diiné waxu ci benn imam waxu ci kenn waxu ci kenn kenn taxawul ne lan mo tax Macky Sall di Ousmane Sonko mu dem julli ci kenn waxu ci kenn Ousmane Sonko tamit def erreur bu tonni wara poñanté ak gendarmerie yu policier yi mbeukanté ak ñom soit mu jullé ci biir auto police bi wara mu jullé len wala ñom ñu jullé ko askan addu bi yëpp taxaw TV5 ak France 24 ak site internet yu ndaw yi ñepp tous les yeux sous région bi ñepp braqué caméra yi projecteur ci kat buntu ko Ousmane Sonko Ousmane Sonko ñu interdire ko dem mosquée ba paré mom mu jël wat ndankeur lool pour man lool c'est pas normal man suma nekko ci Ousmane Sonko dina julli ci wala ñom ñu am problème fo wala cioli fofu lay commencer parce que man gëm na Ousmane Sonko bu fekkon dañ ko japp parce que doon julli ci jour bob Macky Sall du fanal ci palais kon manifestation yi du yëm non kon affaire bi dina gëna yagg fenn kon bu kenn taxaw na Ousmane Sonko nitu fitna la parce que nitu fitna mom do ko téré julli ci muy delu kër man mi ñu nan nitu fitna man en tout cas man kenn duma téré julli ci man waxuma la kenn mais dem boutique ba jëli café Touba sax do mako téré def man waxtuma la nak ay dem di julli ci juma lu tolli juma nga xamni farata la ci diine julli ci juma bo toxé ci julli juma farata la un musulman dem di julli ñu téré ko julli lool dans l'histoire du Sénégal musul am opposition bo xam pouvoir bi téré nako julli ci askan bo xamni sen président téré na len julli ci juma lool amna tay amna da scrifo diine bu fiy wax nang ko ci boole nang ko mentionner bo la li ngay critiquer comme message bo waxo Macky Sall ku ci am loy waxo Macky Sall waxo carrément ñu alors lolou mo ma ngi djeglu gaay ma ngi djeglu yépp di ziar yépp dañu am problème connexion fi courant fa djeg djeg coupé lepp dem quoi ñu sëñu lepp dem alors dañuy revenir à tout dire je pense que dañuy continuer ci ñamul di djeglu na coupé quoi alors li ma don wax sank ci sama del wati tout dire ci li nga xamni jotton na ko romb pour mëna di djeglu na coupé bi quoi alors dama ñëwon sank dama no expliquer mané kilifa diiné kilifa aada yi fi généreux justice bi ñom ñëpp kep ko xamni sénégalais nga ba ci sénégalais bi lambda ba ci jaakutu jaaf bi ñun ñep tok analyser ñu wax ñu ne comment se fait que Ousmane Sonko est arrivé à être l'homme le plus mauvais ci biir juroom ñaari at ki gëna bon ci sénégal bu fekké dañuy xalat quoi dafa ñëk nek djihadiste bu ñëw djihadiste la wa daash ñokoy financer ñokoy nangam nangam après ñu né violeur te violeur bi ñu jëñ ci Ousmane Sonko yamu ci lool de après dañ ko né nan day def adultère xali jigen yep lay fowé tout le temps mi ngi ci auberge sa ri mbon gi fuñ ko yobbu ci mbon ci viol sax ak ci def lu bon sax man lolou xamou ñu ko dimbalé parce que man li ñaan Ousmane Sonko da koy def ci mbon man dama tok mo pose la question sa zone ran du goor quoi goor bo xamanteni ban force la am non force jiné la wala ku mu gis dalay teudé sa ri est-ce que sénégalais bay lañ xel lool ma wax ak suñu yaay yaa suñu sëriñ suñu kilifa diiné après lool bi ñé violeur la day pédophilie day def lu bon su lu bon lu nekk ñu jiñ ko ay sodomie lu bon lañu waxoko après lool ñu jigu so légui ñu né rebelle rebelle la bobu nak han dem nañ ci ba stigmatiser wa Casamance stigmatiser wa Casamance mu dara indi ciobu graw nak parce que ñu bari yeguñ ni bir armée sénégalaise bir gendarmerie sénégalaise mi commencé ba ay problème parce que dafa ci am ay responsable yo xamanteni c'est des djola c'est des katassé ay nit lañ yo xam ils étaient très engagés toujours engagés pour di tout di sous les couleurs di défendre drapeau sénégal di xex di tour sen dérèt ndax sénégal di dé nek ci all bi ci armée bi di xex ñu réinté suñu biir ñu suñu frère di réinté suñu biir di jaxarlo ak yo xamanteni c'est des katassé ñuy xex di xex ak rebelle di réinté
Macky Sall irresponsabilité ak mbonam ak sék mu sék ci politique ak liko nguur jaral mu taxaw ñeu bëgg stigmatiser ko wa Casamance bëgg parce que opposition bi nga xam moko sonal rek Casamance la rek mu bëgg japp Casamance yépp def leen affaire def leen rebel ku jige Casamance ñeu rebel nga ba biir armée bi ñu commencé lay problème mu metti armée bi metti ay djola yu bare bare parce que armée sénégalaise djola yi ñeu ci ëpp wa Casamance ñeu ci ëpp ñu nekk lo xamni dafa metti seen biir xol ñuy gis Casamance bu ci déplacer wu jige Dakar ñeu Sénégal ñeu Dakar jige Casamance ñeu Dakar sax ñu lay rebel nga lolu dafa c'est l'insulte pour kep ko xamni yow sud bi nga dekk tayo nga musse servir couleur diante gardu armée pour défendre couleur sénégalais ak taxaw défendre ci frontière sénégalais di dé ñi di ñak sen tank ñi di ñak seni beut ñi ñu dag seni loxo te amuñu dara ñepp gis généraux yi yu mag yi nga xamanteni ño fi nek ni ñuy foyé alu réew mi état bi tégen ci condition yu bax ñu won ginnaw état bi ñon ginnaw peuple sénégalais bi ci bir gendarmerie bi aussi pareil bir gendarmerie mi nga am ay problème ndax lool ndax lan mal gouvernance ak bon gu Macky Sall bon ma gouvernance ak ñak respecter la gendarmerie ak général Moustapha nga xamni kassara yalla la ñom ñu mëna taxaw di sétane ñuy taxaw mom ñu xam mu xam ya des gradés dans la gendarmerie yo xamni c'est des ay sudois la dëkk Casamance nek ñuy sosale ñi peul ñi jola nek ñoo xam dañu servir di xéxal la gendarmerie di xéxal Sénégal di jaayante di ray sen bop après ñu taxaw japp seni frère ku jugé Casamance ñeu Dakar sax ñu leen rebel sans jeune ñu dem ba procureur de la république taxaw di def di fat ay fan yu ri ay mensonge ngandé jakarlo peuple sénégalais bi yépp procureur bi di wax mi ngi jakarlo procureur mi ngi jakarlo kilifa diiné yi mi ngi jakarlo askanu Sénégal mi ngi jakarlo armée bi nga xamné jola yang fa fess del sosé yi fess fa del poli fess fa del sud bi olof yi fess fa del mu jakarlo ñom ño xam c'est des casassé nga xamni dañu xéxal Sénégal mu jakarlo ñom jakarlo justice bi jakarlo ñep taxaw di wax kagn la armée kagn la Sénégal kagn la Sénégal daan jappu rebel ñukoy procureur gën di ci wax kagn lañ lan motax ñu né manifestation bi rebel ñoo ci ñew lutax ñu japp nit né rebel la parce que lutax parce que Ousmane Sonko moy problème bi quoi parce que mom c'est un casassé melni comme du Sénégalais après ngeen ñew nañu légui Casamance dafa wara indépendant dafa Casamance ci Sénégal la bok après ngeen ñew dañu wara respect Casamance dañu wara respecter institution yi après ngeen ñew ni Casamance wa Casamance yi dañu wara teggu ci yoon respecter ay ordre respecter ay texte yo xamanteni ñom dañ leen stigmatiser Berlin ya des Casamance yo xamni ils sont pas avec Sonko armée sénégalaise baangi divisé wu ndax mal gouvernance ak ñak responsabilité wu état du Sénégal ak ay manque de responsabilité ak manque de respect wu gendarmerie pareil ak manque de respect bi nga xam ñu ngi koy manque de respect la gendarmerie ci général Moussa Fall mom nga xam dafa ñu xarit ak ay Mare Fay Sall ak ay Macky Sall yoy ñu ñu taxaw di stigmatiser benn nit ngeen barricade kër bu fi képp ku taxaw fi nan son soko nitu fitna la bo la nga xolé bax mom moy nitu fitna bi balan ko xolé ba Macky Sall la andal balan ko topé bam bu ci biir fimu jëlé xaaliss xol len ko limuy liggé xol len ko parce que nitu fitna mo han boné ko do julli ji di nga xam lan moy nitu fitna lu solo ba paré dem di julli ji nga téy ko barki rasulullah nitu fitna mo lu dem di julli ji nga téy ko amène ay dara par exemple liñ ko arrêté da doon julli ji ñu arrêté ko mais manifestation bi fan la manifestation obélix la wala buntu ko amène ay dara wala buntu ko Ousmane Sonko et puis des gardes cagoulé melni kan moy fitna fofu kan moy nitu fitna yow policier biñuy neub policier biñu jël élément bi biñu jël tek ko mu tak sol kabul déjà mi ngi neub kanam lolou mom moy sen ki quoi ñom taxaw buntu keur jang bo xamni c'est un citoyen simple du criminel du ray katou nit du dara manifestation le def demander tek opposant ci état de droit république ñu neko do julli ji tegal ko garde bo xamni fu neub kanam ñoo nga xam ñom ñoy garder les grands criminels nga xam ñoy gën ci jël ñoo leen juger ñoo nga xam ñom ñoy dem def intervention yu gëna ngandé bu fekké ni bandi yu magi lañ wara ray lañ wara dem jël ci ñu ñëw taxaw tekko après ñu neko do julli ji Ousmane Sonko man nak limu demul julli ji metti na ma trop limu bama xul waji sandi len fulé bu xol te ñom dem julli ji metti na ma trop parce que dafa war won service yi nga xamanteni instant yi nak Ousmane Sonko xam lolu les marabula ñom ñokoy rendi marabu yi muy déggal ñuko wax suuf non bu la bo démé julli ji buñ la téyé dalul sa kër bo défé li buñ la téyé dal ñom ñokoy rendi ñom ñokoy rendi ak Macky Sall parce que Macky Sall ni muy Macky Sall day dem ci marabu anytime dara rerul marabu yi marabu yi nek Sénégal dara rerul nañu wonante deug dara rerul len xam nañ li xew xam nañ ko mais ñom gis nañ seeni beut tay bu fekkone rew deug lañ nekku ñu deku nafiq kep ku gis ñu arrêté ñu téy opposant nekku do dem julli ci ñu téy Ousmane Sonko nekku do dem julli ci li nga genn bo de kilifa diiné wala ngay kilifa aada wala ngay imam ñepp dañ koy def khutba ñeppay genn ci média bi ñeppay wax parce que li c'est pas normal Macky Sall ken dugo gi sax mu julli ci man mu gisee ku bëgg Macky Sall dafa may jaaxal ko xamanteni yow bëggo Seydina Mohamed Macky Sall bëggul diine
dafa woné carrément ni mom ci nouvelle ordre mondial bi la bok ko lolou lay promouvoir di def ay Macky Sall ci def sortem sax ay prince goor jigen lay tak ay prince nouvelle ordre mondial ay ni promouvoir homosexualité Macky Sall man suma gisé kuko bëgg di julit ma gis ay xalif généraux yeul Macky Sall diko recevoir muy tok ci salon sen salon yi ñuy waxtaan ak mom diko comprendre man daf may yëm parce que Macky Sall lepp lu wala ni signe bëggul diiné Macky Sall wala na les corps mo taxaw di empêcher leader opposition ne ko do julli djuma te ben kilifa dina nangou si wax après nek kep ko taxaw fi di wax nan ay son sonko la pourtant sonko ba responsable ngeen ko jox son sonko len rek la koy méré moy len rek la méré son sonko moy limu demul djulli ci lolou da la méré son sonko lolou la ko méré parce que man Abdou Karim geuye son soleil sama yéré djuk di dem jakaja indil bip indil gendarmerie indil ñep duñ ma téré djulli ci ñaar moy am soit ma djulle ci bir auto police bi wala ma djulle len wala ñu djulle mais ken duma téré djulli ci ma rawatina nak nga am lu tolli nga wote resistance am lu tolli mbolo bu tolli sa ginaaw war won delu ginaaw dafa ron dem julli ci ba ñepp gis ko ba kilifa diine ñepp gis ni Ousmane Sonko bi dañ ko arrêté parce que do ron julli manifestation bi obélix la